atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom dëppook le 6 août 2023 ñoo ngi fii ci màggalu Daaru Xudoos fii ci kër Serigne Mbacke Madina fas yéene fi amal ay ziyaare ci ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Gaynde noonee lañ ko bëgg a amalee ci nga xam ne moo di Serigne Ibra ak fi nga xam ne moo di 30 bi ci Serigne Cheikh Bombali buntu kër Cheikh Moustapha yëpp fas yéene nañ fa amal ay ziyaare mbokk ñuy topp ci Guelwaar TV ñoo ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. bëggoon a xam lan mooy seen teewaay fii ci bés bi. jërëjëf ñun ñoo ngi jógee Koungheul sunu teewaay ci bis bi luy neex a wax la ndax bis bi day benn bis ci àdduna day benn bis ci islaam day benn bis ci yoonu murit muy bis bi nga xam ne ku tedd ki ci la amoon lim gënoon a bëgg te doon loo xam ne daan na ko wax bind ko bëgg gi mu bëggoon lii mu amee woon ci bis bi te mooy dëkk Touba moo tax ba ñuy sant suñ borom bi ñu tawféexalee bañ mën a ñëw fekkee ko at mu ne ñuy ñaan mu fekk ñu fi tañ am tawféexi man cee teew waaye sunu teewaay daal mooy te si yéene ñëw bokk ak njabootug sëriñ bi fi ne bis bi tey barkelu ci bis bi mooy suñu si teewaay ñuy présenté wu waale nag di wax ne njabootu sëñ Mbacke Madina ga féetee foofa ak sëñ Mbacke Mouhamed gi dañoo àndandoo doon wenn say di xàccandoo di dóorandoo xam ne kër gi genn la teen bi benn la ñu bokki teen olof day wax ne ñooy laxasoo ay goj waaye noonu la ñu fa nekkee di taxawante ci sunu biir suñ yitee bopp di taxawante it ci ndigalul sëriñ bi fu fi ndigal jubee bu ne ñu àndandoo takkaat laxasaay yi ngir fas yéene jëfee ndigal loola moo tax ba noonu la ñu àndee màggal si noonu la ñu àndee di wër suñ sang yu tedd yi di leen ziar ci bis bi di leen ndokkeel ci bis bi waaye fuñ ci yeggit wax leen ànd bañ ñu sëriñ bi boolee ñu àndee ko ak taxawaay bañ cay def sàkku ci it ñaan ci ñoom ngeen ñu ñaanal ñu ci loolu mu gën a jëm kanam. macha allah leeral yi am na solo ñu bëggoon a xam lan ngay soññi mbokk taalibe yi ci bis bu tedd bi. waaw bis bu tedd bi de liñ ciy soññee rek mooy fàttali waxi sëñ Modou Moustapha jam ci waxoon ndax ku nekk xam na ne bis bi ndigalul Serigne Touba la mu digaloon ko sëñ Modou Moustapha am mag ñu ko fekkee woon bokkoon na ci maam Thierno Birahim bataaxal ba mu bindoon keroog ba woote bis bi jotee ba mu génnee bataaxal ba mu wootee wan ko mbooloo mi ñëpp ak la ca aju woon yëpp kon mu tegoon ci ne moom sëñ Modou Moustapha juboo na ci boroomam ba bis bi ko fi fanaan mel na ngi keroog ba nga ganee jamono ci bàkkaar yaakaar naa nag loolu lu ko kawee ci doomu aadama nga xam ne doomu aadama ni ko bàkkaar jegee te yomb ko bis bu ñu la wax ne boo fi fanaanee mel nga ni keroog ba nga ganee ci set yaakaar naa bis mënu koo kawe kon ñu koy bàyyiloo xel bokki taalibe yi yëpp wala jullit yëpp xam ne bis la bisu promotion la boo xam ne suñu ko xamoon te yaakaar naa ku mel ni sëñ Modou Moustapha rek doon na doy mu bind loolu signé ko doon na doy sëkk rawatina ku mel ni Serigne Touba ma nga xam ne moom la ko adressé wax ne moo ko digle woon rawatina suñ borom mi jéggalaa koon gi te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk rek manee nga fa nga féetee ba lim ci wax te it ku mel ni sëñ Modou Moussa nga xam ne fit waa njàmbaar ga ak pas-pas ba ak xel ma wax dëgg yàlla yeggoon ci sëriñ bi foo xam ne kenn du ko fa fekk ndax lam daan wax ne sëriñ bi lim ko wax ba mu teg ci bëtam lim ko wax te gisagu ko la gën a gëm ba di ko misaalee kaasu café ba mu yoroon loola yaakaar naa lu kawe loolu mënta ne kon nag ñu bàyyi xel bu baax ne rek bisu profito la bisu defaru la bisu yokku la ñuy soññ bokki taalibe yëpp ci ñu gën a bàyyi xel bis bi te bu jotee rek la sëñ Modou waxoon ku am mbubb ñaari mbubb na nga jaay mend ma ngir ñëw ci bis bi ku am loo war a ziyaare si
te sa mbokkum taalibe jege la amul lu ko indi na nga ko jox la nga ko waroon a ziare si ndeg mu mën a ñëw teewe bis bi loolu lépp bëgg ñu jëriñu la kon nag ñu bàyyi xel ne kon suñ jëriñu bopp la ñoo ngi koy fàttali ñëpp di leen ci bàyyi loo xel. macha allah leeral yi am na solo jaajëfal nañ la. jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi fii ci kër Serigne Ibrahima Mbacke Ñaamar ñu taxaw ak suñ jëwriñ ji bëggoon koo laaj seen taxawaay ci bés bi. waaw koy jërëjëf soxna si ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal waa Galor TV yëpp ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ni koy taxaw ci bés bi ñun nag ñu ngi fii ci kër Cheikh Ibrahima Mbacke borom Ñaamar ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo xamee ñun ñëpp saa bu bés bi di teeru rek ñu koy waajal ci waajtaay yoo xamante ni ñu ngi koy teeru ci ay njàngum alxuraan yoo xam ne day nag jàng xasida loolu itam ñu koy boole bu bés bi ñëwee ci ay bernde yoo xam ne ñu ngi koy amal ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi fukki waxtu ak benn tegal na ay simili yu néew ci la agsi li muy agsi nag daa jaar ci sëñ Cheikh Bombal nuyu ko ziar ko xamal ko ne comme mooy jëwriñam ñëw na ci dëkk bi ñëw na ci màggal gi ziar ko ci màggal gi doog a agsi fi ci màggal gi bi ngeen ñëw itam fekk ngeen fi ay taalibe yoo xam ne ñu ngi dugg ak génn ñoom itam ñuy fesal seen yéene di fesal li nga xamante ni mooy seen kóllëre bi nga xam ne seen waajur wala ñoom seen bopp amoon nañ ko sëñ bi ngir dundal bés bu rëy bii nga xamante ni Cheikh Mamadou Moustapha jàmbaar ja waxoon na ci wax ju rëy nga xamante ni képp koo xamante sax bés bi ñëw na te amoo paas bu la kii jar na boo amee ñaari mbub nga jaay benn bi ngir mën a fekk si bés bi bu fekkee sax yooyu yëpp te na jar na bu fekkente ne dem na bu guddi nga aw yoonu Touba fu la bés te nga wàññeeku ngir lan bés bi solo si nga xam moom la am loolee nag moom la Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar xam boo li nga xamante ni mooy dundal gi lépp mu ànd ko ak taalibe yi lépp loo xamante laaj na ko ci xeeti bernde ci xeeti ñaan ci xeeti jàngarlaan ci xeeti zikrullah lépp dara manqué wu fi soxna si loolu daal lañ fi nekkee gu incha allah. jaajëfal na sëñ Ibrahima leeral yi am na solo macha allah. jërëjëf. waaleykum salaam lay ziar bu baax a baax. ñu ñëw fii ci bés bu tedd bi ci kër sëñ Ibrahima Mbacke Ñaamar. di ziare bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. amiin amiin ci bésub Serigne Touba bi. ñu nekk fii ci kanamu Baye Serigne Mbacke ibnu Serigne Ibrahima Mbacke Ñaamar. ak kilifa yi ñu fekk yëpp. di la ziare di leen ziare bu baax a baax di leen laaj ci bésub Serigne Touba bi nga xam ne ñëw nañ fi tey ñu fekk la fii ci Serigne Baye Serigne Mbacke moom ibnu Serigne Ibrahima Mbacke Ñaamar. kon Serigne bi ñu ngi lay jox kàddu gi. aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kilifa gi ñu ngi lay fay bu baax a baax di yëkkati suñuy kàddu si ndigalul Baye Serigne mi nga xam ne mooy ibnu Serigne Ibrahima Mbacke ibnu Serigne Mbacke man ibnu Serigne Modou Moustapha si bis bi nga xamante ni mooy màggalu Daaru Xuddoos di bisu Serigne Modou Moustapha radiyallahu taala anhu mooy bis bi nga xamante ni sëñ Touba moo ko joxoon digal ngir ñu koy defal mooy bis bi nga xamante ni si la fi sëñ bi bàyyi ko woon mu andi ko Touba mu woote woon ko pour ñu di ko màggalal sëñ Touba taalibe yi sëñ Modou Moustapha yi ak waa sëñ Mbacke man ne yëpp ñu woote woon ko muy képp koo xamante ni rek yaakaaroon nga sëñ Modou Moustapha bu di jotee mu waxoon foo mën di nekk ak loo mën di jàpp ak lu mën di doon nga bàyyi ko ngir teew bis bi xamaloon nañu tamit képp koo xamante ni fanaan nga si bis bi ba bët set daanaka yaa ngi mel ni tout tànk bi nga xam ne mi ngi doog a jane àdduna si ay bàkkaar kon képp koo xam ne ni yaakaar nga sëñ Mbacke man rek lépp loo mën di jàpp ak loo mën di nekk bu bis bi jotee yitte ju mën di doon mënoo am yitte ju gën a rëy bis bi loolu moo waraloon mbooloo mi ak soppe yi ak taalibe yi sëñ Ibra yëpp ak ñi yaakaar Baye Serigne ñëpp teew si bis bi ngir màggal bis sëñ Modou Moustapha bi xam naa bu amaatee beneen laaj yi ñu gën a continuer incha allah. jërëjëf xanaa liñ ci doole du bari xanaa comme ni nga ko waxee rek mu mel ne bis bi kenn ku ne xam na ne bisub Serigne Touba la te fekk nañ fi it wax dëgg yàlla macha allah mbooloo mu takk macha allah lépp rek ngir dundal ndigalu Serigne Touba yi ndigalu Cheikh Moustapha loolu rek moo ko tax a jóg fekk nañ leen ci kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama baay ñu ngi lay ziar bu baax ñu ñëw fii di la ziare ci kër sëñ Xaadim ibnu Serigne Mbacke Madina ci bisub Serigne Touba bu tedd bi bisub jullit yi ñëw fii ci internet kër Serigne Mbacke Madina borom Madina TV ak Galor TV ñëw fii ci bisub Serigne Touba bu tedd bi war a def ay tournée yoo xam ne dañuy wër ci njabootu Cheikh Moustapha gépp ak njabootu Serigne Mbacke Madina
tey ji ñu ñëw ci kër Serigne Khadim ibnu Serigne Mbacke Madina ci bis bu tedd bi saa waay ñu lay laaj ay kaddu yoo xam ne dafa war a jëm ci mbokki jullit yëpp ci bis bu tedd bi fii ci kër Serigne Khadim ibnu Serigne Mbacke Madina bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñëpp te siyaar bu baax a baax noonu kër Serigne Khadim moom Serigne Mbacke Madina moom tax na ndaxte Njaay moom Alaaji Kodde Njaay ci Njagañaaw mu bokk sunu yaay benn baay bi nga xam ne bis bii nga xam ne seet si ngeen ko li ci borom bis wax doy na ne ku fi yenn wala nga fanaan fi seeram araam na sa war na lu cee tax a mucc loolu yëmalal leen loo tax a dem àjjana yëmalal leen waaw fayu àddina par yàlla xare lépp a ngi ci bis bii la taxee boromam lu ko liggéey lépp mu fekkoo ci waaw mooy bis bi moom la ñu màggal rek jërëjëf